barke Borom Tuuba ñàkk jariñu lañu wax jëf jariñu ndigal li jóg na nan fexe cee jariñu ñàkk jariñu lañu wax jëf jariñu ndigal li jóg na nan fexe cee jariñu ñàkk jariñu lañu wax jëf jariñu ndigal li jóg na nan fexe cee jariñu sëriñ bi woote na ndigal li jóg na nan gaaw ta dem liggéey yi kat moom war na sëriñ bi woote na liggéey yi jot na nan gaaw ta dem liggéey yi moom kat war na murid ndigal la am murid ndigal la gëm daa war a xaar ndigal lu ñëw mu jëw ca dem murid ndigal la am murid ndigal la gëm daa war a xaar ndigal lu ñëw mu daw ca jëm murid ndigal la murid ndigal la gëm daa war a xaar ndigal lu ñëw mu daw ca jëm am ruuj la woote fee ca dëkk gerle nan gaaw ta dem liggéey moo fi jàlle am ruuj la woote fee ca dëkk gerle nan gaaw ta dem liggéey moo fi jàlle sëriñ bi ñuy ñaqal ne mooy ki jar ko sonnal ko rekk moo nu war jëfal ko sëriñ bi ñuy ñaqal ne mooy ki jar ko sonnal ko rekk moo nu war jëfal ko Seex Mustafaa daa am fay nan xam ko day fay ci feek fale tëréere wuñ ko Seex Mustafaa daa am fay nan xam ko day fay ci fekk fale te réere wun ko Seex Mustafaa daa amu fay nan xam ko day fay ci fekk fale te réere wun ko Mam Góora Jóob xasiida mooy ki wax ko Seex Mustafaa la bëgg moom te wóolu ko Mam Góora Jóob xasiida mooy ki wax ko Seex Mustafaa la bëgg moom te wóolu ko bëgg ko lool sopp ko lool te goy ko yal na ko ngoy sopp ko lool te xam ko bëgg ko lool sopp ko lool te ngoy ko yal na ko ngoy sopp ko lool te xam ko Seex Mustafaa yal na fi yàgg